week-end boo xamante ne ñëpp seen tànk ci biir ndox bi la woon xam naa nag di jëlu du ma ne déedéet. tey bi ngay xëy si sa pantalon bi daa tooy. da nga changé tey man kay tey xuusoo non tey xuusuma. mais am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci xuus bi waaw ñi si yoon bi sa egg guñu sax. voilà ñu leen di jaajëfal bu baax ci seen teewaay suñu émission sunu kaay yi ci sunu Label TV tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy li war si diggante doom ak yaayam muy lu am importance yaakaar naa mais balaa loolu rek ma bàyyi di jëloo mu nuyu leen. waaw comme Fatou comme li ñu ko daan def rek di nuyu suñu téléspectateurs yi di leen safoo di leen nuyu ci altine bi ñu nekk ni seen émission bi ngeen daan suivre chaque jour du lundi au vendredi 10h ba 11h. suñu kaay ànd ak team suñu kaay ànd ak la présentatrice Fatou Sène di leen jaajëfal bu baax a baax. kon baax na doo leen masawu si taw bi. doo masawu ni seedaan si taw bi am ñoo xamante ne si ndox bi dañuy fanaan de. waaw mais c'est le Sénégal ah. c'est le Sénégal d'accord kon dañuy dem xool li nga xamante ne moom mooy photo du jour. ñu wan ñu tuuti nag évolution wu am na kenn koo xamante ne moom dafa def 2019 je pense 2021 ak 2022 mu ngi nii maanaam 2019 ndox bi ci mën naa ne kii la ko tolloon famille bii ngay gis nii quand même waa ndox bi 2019 gisoo fu mu toll 2020 mu yéeg 2022 ci ndigg bi et c'est la même personne xanaa 2023 nag day wàcc mu war te mën a yéeg 2023 du ñu egg foofu day wàcc du ñu egg foofu day wàcc dina fekk lépp pare waaw lépp pare waaw incha allah ba ndox yi di dem bu soobee yàlla d'accord kon baax na mu nekkoon en tout cas image du jour bi ñu leen indiloon tey comme ni ma ko waxee ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy li war diggante doom ak yaay en tout cas yaay bi uuf na ay doomam waaye seen tànk yaa ngi ci biir ndox bi lu mat a bàyyi xel la. waaw yaay ak lépp lu mu mënti doon. lii moom image bi. dina def lépp pour aar doomam. image bi dafa daw yaram doom yi tamit ñu bàyyi xel ne benn yaay am na ñu koy dund ah non si am na ñu koy dund am na ñu koy dund après dinañ xuus parce que ci suñu première partie bi quand même loolu la ñuy wax mooy li nga xamante ne mooy vendredi bi. samedi dimanche Dakar da koo taw. et 24 heures. waaw li ma si jaaxal nag mooy da ngay yeewu da ngay am naaj ngay xaw a espérer tuuti yooyu noonu. que tey du taw. que tey du taw. bu jékki-jékki sottil la ko. non ñetti fan yi. ñëpp a taw tey yi génne ñëpp a taw tey ñetti fan yi moom xaw ma la waaye ñetti fan yi moom c'était metti woon na de ku fóot tamit weer wowul. waaw non fóot. fooy weer xanaa ci biir kër gi. kii xam ne suba wongoon day taw rek. même bu taw day wis. boo foo de kay yow xaw ma da nga am beneen naaj bu bokkul ak naaj bu ñu feeñcee de xaw mun nga am beneen naaj yoo xamante ni si. man sama biir néeg am na naaj li ma fóotoon ni boobu. waaw kay xanaa nga tal sa ventilo mooy sa naaj boo foo de nga tal sa ventilo di ko uf. pour mu wow. d'accord kon ba tey baax na léegi nag dañuy dem xooli quand même suñu première vidéo muy premier élément bi leen di tegal ci inondation yi balaa ñuy xuus ci li nga xamante ne mooy thème bi. fi ma mel Sénégal émergent. bàyyi ko noonu. c'est très dangereux. donc c'est très dangereux. te lii ndox bu ko muuroo ku foog jaar rek gisu ko rek da ngay fa xasan. voilà lii tamit ndox yi quand même da ngay sentir ne c'est mélangé ak ndoxu fosse bi et bu ñu fàtte ne que saison des pluies lañ nekk de. kon palu xoolal ndox bi nu muy dawee dalay wóor ni fii pax la. ku ciy xuus tamit surtout man ñiy xuus tey dama bëgg ñu attirer attention au comportement sénégalais yi buy taw borom oto yeeg ñii di dox. parce que lu jar a bàyyi xel la. tey sama reporter bi. naa gis nga gars yi ñoo may envoyé vidéo yi ne ma suba wane ko kaay gars yi xool li ñu nekk di dund mettit bi xoolal oto yi quand même muur nañ ko. ndox bi lii c'est ki ma ko yónnee nee na mu ngi ko jëlee côté kii Sam. Sam le dimanche Sam. voilà. parce que moom voilà nee na moom da doon dem pour assister à li nga xamante ne mooy finalu saison rugby bi championnat à 15 mais moom nee na jotut a yegg parce que amul fu mu jaar mais quand même match yi quoi qu'on puisse dire dañ leen suspendre maanaam dañoo final bi mujjul am. ndax
Iba Mar ci boppam dafa am ndox pelouse bi daa am ndox alentour yi daa am ndox kii di jow nii nag moom a gën a neex man. kii lu ma jow nii. day kadawe. non Sénégal xam nga Sénégal lu ko neex Sénégal am na ñoo xamante ne dañu nekk si naqar yi mais am na ñoo xamante ne wala dañu nekk si bànneex pour ñoom ça c'est un divertissement. Divertissement la loo bëgg mu def di jëlu ndox bi fees na mais bu fekkante ne mën na ko aider à ce que mu divertiru day divertiru loo bëgg mu def muy jooy même boo jooyee tamit ndox baa ngi fi nga reetaan ndox baa ngi fi est-ce que doo ree gars yi inondé yow nga dem indi sa gaal yu ndaw nga ne da ngay day jëw day kanawe bi lay def mais man je voudrais que ñu attirer un peu l'attention mooy égout yi nga xamante ne dañ koy ubbi buy taw parce que aussi ndox boobu noonu nga doon gis muy dem égout la dafa ubbeeku ki di xuus est-ce que dina bàyyi xel ne mun naa taseek égout boo xamante ne dañ ko ubbi surtout que yow yaa ngi xuus mais gisoo fi ngay teg sa tànk waaw te si biir ndox bi la c'est très dangereux bii nii xam nga kuy xuus ba nga yem ci moom da ngay faxasal dugg si biir te mun na la gaañ yëpp ay weñ la gisoo bordure yëpp ay weñ la léegi yow bu dee da nga faxasalu rek loolu mooy li gën a sedd boo pataxee ci biir nag bu dee xale yi des fois taw bi da lay fekk si mbedd bi mais est-ce que bu ñu ko tijjiwul tamit ndox dee walangaan c'est ça le problème. non mais parce que xam nga en général égout yi fi ndox yi war a jaar jamais mu nekk fermé totalement day am toujours seen genre kii yooyu noonu mais c'est que nit ñi ñoo koy ñëw ubbi pour que ndox bi gaaw a dem mais est-ce que loolu tamit c'est la solution parce que des fois boo ko ubbee tous les déchets à condition bu ñu ko ubbi am ko surveiller maanaam nit bu ñu fa jaar ko surveiller mun na nekk ma ne noonu ñoom duñ ko surveiller est-ce que mës nga rek toog gis kenn ñu ubbi égout kenn toog boo ko ubbee moom il faut keneen nekk foofu maanaam bu nit di fa jaar nga wala fii am na force bu ñu ubbi bu leen fa jaar bon en général des fois nga gis ñu samp ci bant def benn kii bu rouge wala bouteille bu xonq wala ne yaa un danger loolu yëpp ay signification la xamante ni am na danger la bu leen fa jaar mais dañ ko war a bàyyi xel mais bu ubbi ko noonu bàyyi ko noonu c'est dangereux pour ñun en tout cas ñi nga xamante ne ñooy xuus te des fois taw bi fekk la si mbedd bi tu es obligé nga xuus boo xuusul doo ñibbi oto yi taxi léegi fii ak fii ay taxi léegi dañu am na kenn ku ma ne Fatou soo demee lundi kaay nga wax ko moom front de terre la taxaw di dem Mariste en temps normal da ngay fay 1000 francs nga dem taxi bi ñëw taxaw ne leen 2000 par personne par personne 2000 francs donc ça veut dire que 8000 moom lay encaisser ci diggante front de terre ak Mariste te duggul ci biir Mariste yi daf leen wax ne ci entrée Mariste bi lay yem parce que biir Mariste yi dafa am ndox 8000 francs waaw c'est-à-dire taximan yi tamit dañu war a xoolaat dëkk bi lu mu mel c'est que nit yi bu ñu nekk ci jafe-jafe il faut ngeen comprendre que jafe-jafe la ñu nekk yow mës ngaa gis Sénégalais buy comprendre jafe-jafe ci la ñuy profité nit mënuñu nekk ci jafe-jafe yow ngay profité di dóor bopp yi di dàq bopp yi rek fii ak fii mënoo non ak dëkk bu mel nii non seulement la population est inondée gars yi dañuy xëy di liggéey wàcc ñibbi sonn oto oto boo arrêté day fees mais taxi la moindre des choses mais bul andi ay geneen métti si dëkk bi tamit. mais loolu neex na cak-cak yi même cak-cak yi tamit ñoom dañuy yokk foo doon fayee 1000 francs dañ la naan boo amul 5000 du ma dem parce que sama moteur mën naa fay sama nangam. non est-ce que aussi yow boo demee bay calculer sa moteur day fay. est-ce que doo gaare. lu tax ngeen liggéey yow boo xam ne si biir taw bi la te il y a des inondations loo xëy. nga toog looy daw nga xam ne sa moteur baaxul. te mun na yàq sa moteur bu daw bu liggéey. mais yow xam ne booy liggéey moom nit mun na laa arrêté mun na laa def nii mais bool ko cher loo xamante ni mun na ko jël kaw. loolu en plus dañ ciy ànd ak situation bu ñu nekk nii. c'est que dañ ciy ànd ak à prendre ou à laisser. waaw sans froid waxaale seen yoon ci waxaale. soo da ngay dem wala nga doo dem. nga toog loolu yëpp nag di conséquence li nga xamante ne quand même mooy taw bi inondation yi. loolu baaxul ñun population ñun ñoo war a yërëm suñu bopp. il y a des inondations d'accord taw bi am na d'accord mais nañu am yërmande suñu bopp xam ne kii yow li ngay xëy di gontu keneen sa morom noonu lay xëy di gontu comprendre nga yow bul tax sama am na taxi am na oto donc ku ma fay ma dem ku ma fayul du dem yow ñu fay la ñu ñàkk a fay da ngay taal da ngay lakk sa carburant da ngay daw moom ñu fay la 4000 wala ñu fay la 2000 bañ la fay da ngay daw parce que doo fa taxaw da ngay dem boo jubul ak moom da ngay daw te li ngay dawee noonu sa carburant mooy lakk au moins nga yóbbu ko sa benn yoon. j'ai une dame boo xamante ne daf ma woo expressément ne moom dafa doxee Goodreads ba Dalifort parce que taxi bu mu arrêté non seulement nee na am na benn taxi bu mu arrêté daka ne 20000 mu ne ko ndax damay dem Ziguinchor wala
ne ko biir Dakar Ziguinchor sax même Ziguinchor sax non loolu c'est exagéré c'est dañu ko war a xool. voilà nee na yeneen taxi bu leen biir Dakar wala nee na bu arrêté taxi mu ne ko carrément dew ma foofu parce que Maristes dafa amoon ndox. autoroute bi tamit am ndox. voilà xam nga loolu c'est compréhensible. biir Dalifort amul woon ndox. mais alentour yi dafa amoon ndox. xam nga am na taximan yoo ñoo xam ne c'est compréhensible. bu ñu xamee bërëb fi nga jëm bu ñu fa xamee am na fa ndox am na fa ay dafa inondé dañu ne wax carrément foofu mënu ma fa dem. parce que dafa bëri ndox. moo gën nga koy taxi ay 25000 ay 20000 yoo xamante ni mun na ko créer problème te yow boo fa demee. non dëgg du yoon. non du yoon bi ma ko laajee ma ne ko qu'est-ce que tu as fait mu ne ma may dox arrêt ba arrêt bu ma doxee ba sonné daa jënd mbuus jël bagage am yëpp fas ko si. gàddu nee na bu doxee dox ba benn arrêt bu taxaw. noppalu doxaat nee na taw bi yëpp wàcc ci kawam mu ne garaawul ba tey parce que nee na moom yorul li ko taximaan yi di laaj. gisul tata gisul car rapide gisul Ndiaga Ndiaye. et tu vois même nee na car rapide yi nee na taxaw na moom ci arrêt bi car rapide bi fa ñëw. da leen ne fa la doon dem croisement Cambérène. mu ne leen non Tëngéej la doon dem mu leen di fayeeku 1500 par personne car rapide bi. 1500 par personne non lu lay fi xew nag gars yi kaa nañ de vendredi samedi dimanche man sama téléphone bi da doon sonné à tout moment gars yi di ma naan lii laa dund ci taw bi mais c'était vraiment difficile. il faut que nit yi di si bàyyi xel. non c'est-à-dire ñi Sénégalais c'est-à-dire ñi ñoo yërëmul suñu bopp. non yërëmul suñu askan amuñu yërmande nag amuñu yërmande dafa des trop loo yow nit ñu mën a nekkee si difficulté ci inondation xam ni jafe-jafe mu am si réew mi yow nga ne chaque personne tant de francs. mais loolu amul nag xam nga ñooñu ay transporteurs lañu mais ñi nga xamante ne nag di jëlu dañuy nekk ay comment dirais-je ay particuliers nekk ñoom ci ndug seen biir oto. waaw romb nit ñi dëgg la nag. c'est vrai maanaam mënatoo wóolu kenn. est-ce que tu vois mais des fois yaakaar naa ci yenn xoolee nga xam ne loolu du cause non mais mënatoo wóolu kenn. am na ñoo xamante ne boo ko gisee nga xam ne kii wàcc na liggéey mu ngi ñibbi wala kii ban genre nit la. c'est pas du ñëpp bon wala du ñëpp am na ñoo xam ne ñu ngi seen auto luxe ñoom kese de mais dañu lay romb ba pare xoolal di la sànni ndox. sànni ndox bi am na kenn ku ma ko wax nee na ma Fatou dañ maa sànni ndox ba garaawul quoi ma ne garaawul nee na auto yi dañ lay romb flaque d'eau bi mën nañu ralentir mais duñu ralentir seen yoon newu ci ñu ngi seen biir auto tëj ko ba mu sës nag taal seen i clim ba pare romb la éclaboussé la ndox bi seen yoon newu ci xamuñu te nee nañ moom li ko naqari mooy ndox yi da ngay xool ndox yi xam ne ndox yi du ndoxu taw kese bu doon ndoxu taw kese garaaw mais c'est toujours mélangé ak ndoxu foos yi parce que sobe yi ba pare ñu koy sandi sa kaw nee nañ ma wax leen ci émission kaay bu ngeen di dawati ba jublu ndox ngeen ralentir parce que yéen a ngi lor ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi taxaw di xaar oto amuñu oto nga am ñaari yoon naqar ñoo la ko gën a xam waaye duñu la safaale ñii te di yóbbaale nit ñi bu ñuy ñibbi bu taw amatee ñoo la ko gën a xam waaye ñoo ma ko gën a xam d'accord kon ñu dem seeti suñu deuxième élément toujours ci taw bi balaa ñuy xuus ci li nga xamante ne nag mooy suñu thème mooy li war diggante doom ak yaay mu doon nag kaa ci dëkk bi. Logiquement. non. ndox la gisoo dafa dugg bi ci biir kër gi quand même. ba ci biir kër gi. waaw matelas yaa ngi noonu ci biir kër gi. lii day na waar ah. unité 4. lii musu am ci koñ bi li ko indi nag bu amee dañ naan lan la qu'est-ce spécial lan moo ko waral mooy BRT bi nga xam ne moo aw fii ñuy liggéey taux ñu ñëw ba fii fàtt suñ taux central bi nekk fii nga xam ne moo doon jàlle la ndox mi baa bi bagage am yëpp yàqu na sambara poussé yàqu na lali yàqu na lépp yàqu na te responsable bi état la du kenn état la du kenn du moom suñu maam dama lay wax gis nga lii c'est ça gis nga lii di mel gis nga kër gi fi mu toll photo yaa ngi nii li musu fi am di ma fa suñu paa bi bu baax a baax te fii INTEC la moo ngi nekk en face kër chef de quartier bi en face kër chef de quartier bi moo ngi nekk fii nii teguñu ko fenn dugg ko jël affaire yi
xoolal ma lii porte yi yàqu lépp yàqu qui est responsable état lii waañ bi xoolal ma waañ bi xoolal ma fii salle bi muy accueillir ay ganam lépp waaw ñu gis ne nag di jëlu ndox bi yem na leen ba fii man dama nga ne fii Sénégal la fii. ba Sénégal la ñu ngi la ko waxee parcelle la unité 4 ñu ne ñoom 90 ba nii mosuñoo am inondation bu mel nii juste que travaux BRT. Fatou moi je ne comprends pas man mënuma comprendre que ni. mënoo tabax sa kër dépenser ci ay millions. fondation ba coulage. lu tabax méttee. ak finition yi ni ñu méttee. mais taw ñëw. ba sa digg bi. inondé ba mu fees dal ndox. doy na waar de. na ko doy na waar de. non na ko doy na waar trop sax. je comprends pas. na ko doy na waar daal. moo ngi noonu mais travaux yi ñoo ko indi nag parce que ñu bëri ñu ma jot a waxal nee nañ travaux BRT yi moo fatt dañoo fatt yenn canalisation yi donc ce qui fait que ndox bi bu ñëwee du dem te ndox bi bu demulee day dellu si waat rek encore si biir kër yi si tali yi et tout mënoo ci lenn. doy na waar de doy na waar de. d'accord donc comme ni ma leen ko waxee ñu ngi toujours suñu émission sunu kaay yi ñuy waxtaanee tey li war diggante doom ak yaay ñu gis tamit nag exemple bi nga xamante ne dinañ ko jël mooy li jot a xew diggante Fouta Tampi ak doomam bi. voilà du ñu dugg nag ci li nga xamante ne mooy joxoon kenn baaraamu tuma mais analyser lan mooy indi situation boobu noonu du dëgg di jëlu. wax leen seen yaay yi ne danga leen bëgg avant ñuy dem di jëlu je pense que ne yaay lu am solo la ci doomam. du dëgg yow yaa ngi toppatoo sa yaay. dafa gaañu yàlla na ko yàlla yërëm. fa mu jëm en tout cas gënal ko fu mu jógee je pense que yaay dafay di lu am importance ci dundu doom comme doom aussi nu mu amee importance ci dundu yaay. léegi ñu bàyyi la oreille mu nuyoog suñu téléspectateurs yi balaa ñuy xuus ci li nga xamante ne mooy li war diggante doom ak yaay lu ko jàpp tey daa tardé. xanaa après ñu wax ñu après ñu moom si jëmu boppam kaala. moom kaala nañ ko bàyyi rek mu kaa bi man xam nga mooy loolu daal. laa rëy waxal gars yi foo nekkoon. àdduna amul solo te lépp loo gis ci àdduna rek waxtaan la comme sant naa yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur bi ma yegsee ci jàmm ak salaam parce que nag tali bi heure boo xëyee yow rek yaa ngi gis loo xamante ne bon boo ci muccee rek santal yàlla donc nag may nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi suñu Label TV di amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen ci altine bi en bonne humeur alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañ ko yendoo ak jàmm ak salaam. ma delloo la sa moom moo ko dafa am ko moom bëri ko moom ma sant yàlla julli ci yoone sant sama yaay mais loolu kon mbëri rek moomuñu loolu parce que ku judd am nga wayjur am nga yàlla am nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mais li ngay wax ni ku ko wax rek mbëri ngay waaw mais moom sa xel ci mbëri ngay est-ce que bi muy ñëw si yoon bi tasewul ak mbër voilà est-ce que diggante bi tamit amul benn mbër loolu defe naa ni kuy doomu aadama rek boo yeewoo yaa ngi sant yàlla yaa ngi julli ci yonent bi xam nga yaa ngi sant sa ñaari waajur xam nañu lu war la mais slogan bi mbëri ñoo ko mu mbëri slogan bi lañu wax am naa ci ay xarit nañu jël slogan bi lañu wax Ama Baldé sama xarit day fay droit d'auteur yi lay bañ a fay waaye di ko fay boobu mbëri yee ko moom maa ngi ciy nuyuwaale sama doom ndey Ama Baldé moom sama xarit la xanaa dina ma ko baal yaa ngi ñëw moo ngi ñëw moom sama dina ma baal wàllam baax na kon nag ñuy waxtaanee tey li nga xamante ne ci altine bi li war diggante doom ak yaay mais tamit di jëlu lan mooy yaay booy mooy ki lay ëmb juróom-ñaar yi weer. kon mu neex de juróom-ñeent astafurlah. waaw pourtant ba tey juróom ndax am na ñoo xam ne seen bu ko fi mu tal lay 7 mois mën na la ñuy accoucher prématuré la am na 7 mois am na 7 mois ba 8 mois sax. di jëlu loolu mooy prématuré
waaye li war. waaw 9 mois la juróom-ñeent. waaw dégg nga. waaw waa kay juróom-ñeent ko. mooy ki la ëmbal juróom-ñeenti weer. voilà sonn ci macha allah. voilà yermande xam nga ak méttaay bu mu daj bu mu la ëmbal ba mu wasin la alhamdulilah ba nga ñëw ci àdduna. ba nga xippi xool ba nga mu tete la di la toppatoo. di la def li war ci yow donc ba nga mag kooku mooy yaay. kooku mooy yaay mais xam nga des fois nga gis nit jur rek la ci am. waaw ndax kooku yaay la. yaay la. waaw anam bu mu la juree yaay moom yaay la. non pas anam yu mu la juree c'est-à-dire tey jii nit dina jur doom. yaay mais comme ni nga ko wax. tettewul doom ji. xoolul doom ji maanaam ba mu ko juree mën naa ne ca la ca pare ca la démissionné est-ce que kooku mën nañ considérer ne yaay la wala dafa jur rek yaay la yaay moom tur yaay moom yaay la rek même boo ko juree nga sandi ko sax mère porteuse la de déglu na d'accord waaw parce que boo ëmbee juróom-ñeenti weer comme ni nga ko waxee xëy fukkeelu weer bi xaw laa rey donc nag je pense que loolu war nga am ay matuwaay yoo xamante ne war nga ko mën a jël ci sa diggante ak sa doom parce que dañuy wax tout le temps doom moom mooy moom maanaam yaay moom la doom di xool kanamam moom la njëkk a xàmmee ci bi mu juddoo ba keroog muy nekk muy majeur yaayam lu mën a am rek dañ ne yaay moo war a taxaw mais bu fekkente ne yaay bi war a taxaw amul benn responsabilité bu mu jël envers yow doom bi nga xamante ne am na lu ko war ci moom parce que doom nawle la lu mu mën ci mel nawle la parce que bu mettee dañ naan yaay mooy taxaw su neexee ñu ne doomu ñëpp la kon kooku nga xamante ne bu mettee ñu ne yow la sa doom bu neexee ñu ne yow doomu jàmbur la jéem ci sa kéemtalaay kàttan parce que dañ ne yaay su doon naan sàngara sax danga ko war a jëndal jox ko te nemmal ko waxtaan ak moom ci daal ba keroog mu koy bàyyi kon doom aussi tamit am na loo xamante ne bu ko melee sax waruloo ko beddi yaa ngi dégg kon ak nu doom mën a mel rek doom la donc nag yaay da nga ko war a téye donc yaay li ñuy xaar ci moom mooy mu ëmb njaboot mu uuf doom comprendre nga di ko déglu parce que dafa am sens dafa am solo ci dundu doom ngay déglu sa doom loolu dafa am sens ci diggante doom ak waajur comprendre nga ak yaayam daal je veux dire voilà d'accord donc tey jii lan ngeen xalaat ne moom mooy responsabilité yaay ci moom ak doomam ak lan mooy tamit devoir doom envers yaayam jëlu devoir lan mooy responsabilité yaay envers doomam li war yaay ak doomam parce que comme li Ourey wax doom dafa am yaay dafa am solo si dundu doom dafa am solo parce que comme démb yaay yi ma jot a waxtaanal ñoom nee nañ ma tey jii xale yi il faut ñu xam ne que doom yi il faut ñu xam ne que lu mu métti sa yaay yi mooy taxaw défendre doomam donte ne xam na ne sax doomam moo tooñ da ngay gis dina xar tànk tubéyam pour wan ñëpp ne doomam tooñul dëgg la wax nga foofu lu am solo mais jamono bi bareetul yaay yëpp dañoo dégager seen responsabilité. bàyyi ko si bàyyi ko bi. gis naa ko waaw am na solo parce que yaay wareefam mooy sa doom jox ko éducation yar ko. éducation surtout éducation à la base éducation de la base nga yar ko. jox ko éducation nga maanaam nga jàngal ko aduna. loolu mooy wareef. yaay ci biir kër gi mais gis nga jamono bu ñu toll nii ñi génération ñu Ourey lu mu wax ni sànq yaay yu bëri taluñu loolu parce que non seulement tey man diggeelu man tey ne dama ne du ma tàkk jabar ku jàngul du ma tàkk ku liggéeyul léegi yow ma tàkk la ngay liggéey ma liggéey kan mooy éduquer xale bi kan koy nekk ci kër gi di joxe éducation mais diggeelu da ngeen di wàcc waaw liggéeyu leen 24 heures sur 24. d'accord da ngeen di wàcc d'accord ok d'accord temps bu ñu am pour wàcc yow mënoo Sénégal fii tey liggéey suba ba ngoon la. de 8 heures au plus tard 17 heures wala 18 heures au 16 heures. yow nga wàccee sonn bu pare nga bëgg nga wàcc sonn nga bëgg toppatoo xale bi mënul nekk. non seulement ak les technologies yaa ngi sa téléphone wala yaa ngi si sa télé da nga sangu nga ñëw yaa ngi noppalu. sa doom sax bu ñëw déranger la nga ne ko jëndal ci biti demal fooy bu ma déranger te yow yaa ko war a éduquer yow yaa ko war a jàngale yow yaa ko war a xamal àdduna. li mu dagguma la mais waajur yi yaay yi déglootuñu seen doom yi. déglootuñu seen doom yi te normalement buñ ne ndey buñ ne yaay
pour nga bu sa doom nga am communication seen entre yéen. xam nga communication buñ ne baax na ci jëkkër ak jabar ci ndey ak doom la war a njëkkee waaye doom mun nga tey am lu la metti ci biti nga ñëw wax ko mu fenetal la waaw te doom da nga ko war a déglu mooy ki nga war a njëkk a déglu ci sa àdduna parce que su baaxee yow la baaxal su bonee yow la bon wala du la wóolu li nga wax waaw léeg-léeg mën na dund lu ko metti ci mbedd mi comprendre nga te du la ko ñimee wax parce que heure bu waxee nga fenetal ko est-ce que loolu war na ci diggante doom ak waajur yaayam te dañ ne yaay moo war a communiquer ak doomam lu am moom la je pense que relation entre mère relation foofu la war a jugee complicité foofu la war a jugee comprendre nga yërmande foofu la war a jugee mais doom boo ko taful sa dënn est-ce que dina am yërmande ci yow da ngay gis sa doom mu jugee ci mbedd bi ñu accuser ko benn affaire mu ñëw nga dëggal affaire ko te daf lay leer ne du sa doom parce que la da nga bëgg a jël da nga bëgg yow yaa baax moo tax nga jël doomu jàmbur rafetal ko jël sa doom dóor mu yor xol di muñ amuloo communication ak moom benn ñaar fu mu yegsee rek yow yaa ngi koy fenetal doo ko déglu tu préfères déglu ñeneen ñi moo lay gënal nga déglu ko kooku du diggan loolu indiwul relation bu neex entre doom ak yaay loolu dama la koy wax yaay boo fi gis mu am complicité ak doomam c'est parce que dañu am communication dañuy déglu yaa ngi dégg dañuy déglu woon te benn kenn ku nekk da ngay xool li neex li naqari nit nga xam ne lii la parce que naqar kenn du ko xeebal nit ak doom loo ko jur loo ko yilif bul ko xeebal naqaram lu ko metti déglu ko yow yaa ko mën a fajal yow yaa ko mën a taxawal ci penc mi comprendre nga donc yooyu noonu bu manqué ci diggante yaay ak doom man foofu noonu communication amu fa y a problème kon donc buñ naan démissionné foofu tamit am na fi am foofu lay génnee yaay dañuy démissionné maanaam su ma déggee seen wax mooy déjà yaay dafa war a am complicité ak doom je pense que aussi c'est très important parce que tey jii boo accouché boo nekkee sa lit d'accouchement nga accouché ba pare buñ jëlee doom ji xam nga dañ ko doon jël yóbbu sang ko léegi dañ la koy ñëw tegal sa dënn mu nekk premier contact bi nga xamante ne yaa ngi koy am sa doom c'est très important parce que sa biir la jógee est-ce que tu comprends mais tey jii nii doom yi tamit est-ce que ñoo ngi déglu seen i waajur loolu aussi tamit yaa am na ci yar la am na ci yar bi loo gis ci base la parce que doom dafa jege xolu yaayam dëgg la gis nga doom lu mu mere ndeyam bu génnee ci mbedd mi gis ku toroxal yaayam wala soit mu gis ci biir kër gi rek ku bokk ak yaayam ndey ak baay mu laal yaayam tey ji keroog ay dina fanaan ci kër gi musiba dina fanaan ci kër gi parce que kenn du laal yaayam rek la bëgg mais problème bi mooy fi muy jóge mooy éducation bi nga ko war a jox ni nga ko war a miinalee sa bopp pour mu déglu la doo ko def loolu aussi tamit il faut nga teg ci tànk pour que ñu bàyyi ci xel doom dañ koy déglu doom dañ koy bàyyi xel loolu doom dañ koy chuchoter pour nga am benn éducation boo xamante ne da nga koy def ci moom parce que fi ñu wax ne dañ ne njabootu kanaara da ngay jiital ñu topp seen ginnaaw non je ne suis pas d'accord loolu d'accord uma ci côté boobu noonu njaboot gi duñu njabootu kanaara yow yaa leen di jiital yow yaay jiitu ñu topp seen ginnaaw foofu la éducation commencé yow yaay wax ñu def foofu la éducation commencé mais bu fekkente ne da ngay xool ki nga war a déglu ak ki nga war a déglu ay day am ci biir kër gi ak sa doom du ngeen am communication te yar di ko day am ba faw d'accord léegi nag comme ni ma leen wax yéen a ngi seen émission sunu kaay yi lundi ba vendredi comme ni ko DJ Lu tàmm di waxee 10h ba 11h noonu la DJ Lu voilà donc ngeen nekk sunu Label TV ñu leen di xamal ne rek sunu Label TV léegi disponible na ci canal 27 bu TNT c'est-à-dire en clair abonnement ou sans abonnement dañuy am ci TNT bi je pense que loolu tamit lu neex a dégg la waaw loolu bonne nouvelle la macha allah day jëm kanam numéro 1 mondial moo ci tam kon nag moo ngi noonu ñuy woo en tout cas ñi nga xamante ne ñoom ñooy sponsors yi du dëgg ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ci télé jeune bi quand même parce que directeur bi dafa opté pour la jeunesse. Oui, c'est ça. jox opportunité jeunes yi à ce que ñoom tamit voilà ñu béy say waar. waaw da ngay xam ni moom ni muy doxee. ni muy waxee da ngay xam ne moom loolu lu dëggu la ci moom. ba pare ñëpp la njabootee. njabootu jàmm rek. ay njabootam yi mu jur doo xàmmee. ñëpp la amal jàmm ku mu taxawal. su taxawee ak yow da nga yaakaar ne yow mii la bëgg yow rek la jur su taxawee ak Dj Lo c'est pareil su taxawee ak man mi c'est pareil ku mu romb dana la jox sa cër ak sa wàccuwaay respecté ñëpp loolu joxe de bon exemple la ci entreprise boo xamante ne da nga ko gérer comprendre nga mënoon na ñëw ku ko seen rek daw mais non doo def loolu da nga koy yàkkam seen non loolu du njiit parce que lu mu def ñuy won la ci biir donc sunu Label TV ñu koy jaajëfal bu baax di leen di fàttaliwaat encore ne désormais nous sommes ci canal 27 TNT bi dans la zone claire donc tey ñu ñëw si ñu continuer xuus si li nga xamante ne mooy li war diggante doom ak yaayam
wax ngeen responsabilité yaay ji wax ngeen communication doom ji war na di déglu ay waajuram aussi surtout c'est très important nee nañ boo dégluwul sa yaay tamit rek mbedd bi doon sa yaay te bu boobaa lu métti métti di nga dawaat dellu si waat ci sa yaay léegi ñu dem parce que dañuy sukkandiku ci li nga xamante ne moo jot a xew diggante Fouta Tampi ak doomam bi di Thiaba Khoy joxuñu ñu kenn baaraamu tuuma juste analyser et que ñaax yaay yi et que aussi ñaax xale yi parce que luy jin njàkk comme ni koy waxee nag luy njàkk voilà donc ñu dem déglu li nga xamante ne mooy benn audio bu mu jot a discuter ak doomam ñu déglu ko te ñëwaat. bis bu amee jafe-jafe maa taxaw. li ma waaw ma jël oto nga waxaale moom. dafa bëgg téemal di ma def yii. waaw ma jël oto nga waxaale moom. naa ci lal ak sa maam atuma bi yàlla. sa baay lu ma mag lu mu ñàkk kenn xam ko. ma jur la fi ma la war a juree doo doomu njaaloo doo doom bu bon. ngay doom bu set wecc. Balla Mbaye rek di sa baay te ku la ne jàkk xam ne Balla Mbaye sa baay la masuma mooy sa baay. ca ba nga jël yoonu mbon. ca ba sama kër a ngi ne yàmbalan. ay jàmbur kese laa fi yor cooyal sax bu ngi fi Samba nekk Fuuta ak Mamadou Kebe bu ko weesoo ay gàddu koru bi yor ñaari jànq caba nga ne doo nekk ak man bon nga bëgg tey nga ne maa ngi dëgg rek caba lu la xiir man imagination bi nga def nii naan dangaa rey nit caba dama xam noo ci xalaate ak noo ko mën a defee ak noo ko mën a waxee may ma rek caba yaa may déglu caba loolu boo sonné rek yaa sonal sa bopp xam nga ndax lan gënoo fi doom yi gënuñu la Caba yaay sama taaw bu jigéen aka moo neexoon tey nga ne sama wet aka moo neexoon tey nga déggal ma Caba dama foogoon ne bi nga ëmbee ndey ñukka nga koy wasi li nga ci daj man sa ndey ma taxawu la jël ay junni yu dul jeex téeméer junni ak lu teg def ko ci yow jël ndey ñukka def ko doom Caba foogoon naa ne rek di nga am xalaat Caba nga jur ndey ñukka nekk ngi di bàyyi ndey ñukka ne du bàyyi ñee ñukka nga jur doom ju amul bàyyi Caba foogoon naan rek di nga am loo jombal sa bopp Caba munoo dund lu nit dund Caba sa ndey nga dund sa bàyyi nga dund maa ngi sant yàlla yonente bi ay jàmbur laa yor asama ak sama doom bu ma jur Caba kaay baax nga ne ban bëgguma baax bon laa bëgg Caba kaay baax nga ne yow bon nga bëgg mais je pense aussi ci biir audio bi wax la lu am importance nee na ko ba nga sonnee ba nga ëmbee parce que la fille am na doom man maa taxaw man maa si ñàkk samay junni est-ce que tu vois donc comme quoi que ni rek foo mënti dem tamit boo sonnee sa yaay mën nañ ne du seetaan jamais doomam mu nekk ci ay jafe-jafe mu mun ko fi génnee. dëgg la mais lan moo indi distance bi seen diggante. lan moo ko indi distance bi ñu indi seen diggante mooy li ma la wax rek communication boobu xale bi boo xoolee d'après li ma dégg nee nañ 18 ans la am. âge adolescente. non passé na adolescente. mais âge la boo xamante ni boo ci tollee. boo amul entourage bu dëgër këcc. barke yàlla da ngay sànku. ñun ñii ñëpp jaar nañ ci. yaa ngi dégg âge la boo xamante ne boo ci yem boo amul ku la encouragé ku baax. encouragement bu dëgër këcc. amoo nijaay boo ragal. amoo papa boo ragal amoo yaay boo rus. mën ngaa def tojaange. te kii nii xale la. yaayam moo ko mag fukki junni yoon am na famille kii lan la ñu xoolee ba mu demee nii. non c'est que tamit parce que non il faut que ñu xam problème bi tamit fan la jógee parce que li ñu wax nii rek ci kaw neex na mais au fond. c'est ça le problème voilà foofu la bëgg foofu laa leen di éclaircir xale mënut a toll nii. voilà dëgër fit nii. dem ci àll bi am fi doom ñëw nga def fi lu nekk mu xëyaat faqaat demaat yoon def lu ko c'est ça le problème. attends am na lu nekk quelque chose dégg loolu wax yaay li may dund dafa métti te mosoo maa déglu qu'est-ce qui se passe il y a quelque chose c'est-à-dire le problème ane que kii doomam du nangu mu koy muy wax su ko bëggoon non man maay wax déglu ma man maay wax da ko ne tey man maay wax ça veut dire que nag peut-être daan na wax doom bi du ko déglu wala mu ëpp ko làmmi mu noppi mais est-ce que doom ji wax na ko moom tamit mu dégul avant est-ce que dégul na doomam waaw su dégguloon doomam du ñu egg fii c'est-à-dire man sa gis nga ñoom seen problème yàgg naa ko dégg mais dafa bari ay wax dafa bari ay wax yoo xamante ne c'est différent ñiy wax fii tey ñiy wax fii suba ñiy wax ginnaaw suba mais le problème en est que ci ñi lan la moo nekk ci suuf bu ñu egg fii nii c'est ça le problème loolu laa leen bëgg a expliquer aussi pour que ñu mën a aussi jox conseil famille yi parce que Thiaba Khoy man personnellement j'ai eu à l'encadrer à la maison de rugby est-ce que tu vois boo xamante ne dañ doon encadrer ay xale elle était là-bas ak ay cousin am ak ay cousine am mais c'était une fille boo xamante ne mu ngi may dégg
est-ce que tu vois bu ma gisee dina ma xàmmee donc du ma toog fii di wax loo xam te naka su dul noonu. dundaloo ko. à Yoff on m'appelait Tata Fatou. est-ce que tu vois xale yeeg mag yeeg ndaw ñëpp Tata Fatou da nga daan gis mère bu dugg si ne ma Tata Fatou ma sigi xool ko mais parce que juste xale yi noonu lañ ma doon ooyee ñoom ñëpp ñu may ooyee noonu. Thiaba Khoye c'était une fille boo xamante ne mën nga toog ak moom 30 minutes si biir bureau di ko yedd. bu génnee elle fait tout à fait le contraire de li nga ko wax. yow daal tu te demandes man 30 minutes yi ma toogoon di wax ak kii ban njëriñ la am. parce que elle va faire autre chose. jéem nañ xuus xool effectivement c'est quoi le problème. mais ses parents sont divorcés très tôt. muy valser d'une famille à une autre man à un certain moment mas na ma ne sama yaay seen wetu kër la dëkk. tu vois mais chaque fois bu ñu fixé woon rendez-vous pour mu yóbbu ma si yaayam. pour ñu waxtaan elle ne se présentait jamais. yaayam non Thiaba Khoye bu ñëwee mën a ko man xaar naa la ba sonn gisuma la lu tax ñëwoo non dama amoon lii non dama amoon lee mais après nag tu te rends compte que ni conséquence du divorce bee tax mu mel noonu parce que amul koo xam te ne téye na ko si ay loxoom quelque chose am na lu xew am na lu xew c'est ça le problème loolu tamit ci la bokk mooy li may wax parfois da ngay dudd nga nekk ci biir kër ndey du fa nekk baay du fa nekk ñu jox la sa maam mu yar la wala soit sa yaay yar la wala soit sa papa yar la wala say bàjjan bu dee sa papa moo la yar ah ñam muy nekkal ci kër ga yow sa papa bu xëy day liggéey ñam muy nekkal ci kër ga xam nga ko day wàcc rek ñoo nettali ko benn affaire da koy gëm parce que ay mag a wax ak moom xale waxul wala bu xale bi waxee duñ ko déglu bu dee sa yaay nga nekk c'est du pareil au même bu dee sa maam nga nekkal maam amul kàttan boobu ci doom ci sët yaa ngi dégg mais ay nijaay ñi ngi ci biir kër gi mën na fa dund ndaka sa dul noonu mais bon bu dëgëree bopp nag nga wax ba mu solo dëgër bopp moom conseil wu ma ko kenn basage bii la bu dee surtout boo amee yaay boo xamante tallu la sax bu dee boo amee da ngeen divorcé mais yaay boo xamante tallu la sax yaay gis na la gisul la dina ko yem sax parce que wax dëgg neex yàlla jigéen ñi man benn côté jàmbaar lañu parce que bu ñu xëyee parce que papa yi dañuy divorcé ba pare abandonné la di xeex xale bi la ñuy def arme de guerre te arme de guerre boobu ñu koy def mooy indi conséquences yi xëccoo bi bu tayee nga yóbbu ko ci kër kii bu subaa nga yóbbu ko ci kër kii fukki jikko lay jël bu amul chance dëgg yàlla bëgg ko fu mu romb ñu ne cam mais quand même sa doom yow loolu war nga ko bañ ci moom mais xale bi avant mu yegg ci âge bi am na âge yu xale jàngal nañ ko alxuraan est-ce que dugal nañ ko alxuraan est-ce que dugal nañ ko école yaa ngi dégg lu ci mën a waaw mais d'accord yow bu loo ci wax mata bàyyi xel parce que nekk nga ak moom est-ce que aussi tamit daan nañ toog di ko xamal yow yaay kan Thiaba fii nga war a teg sa tànk doomu nit ku baax nga Thiaba lii du sa cër parce que door saaga xas ak lii loolu day indi vulgarité communication comme lu mu wax rek gis nga xale da ngay communication la may ko am wan ko ni ko man kese àdduna man rek maa la bëgg boo toogee ak sa doom wan ko ni ko àdduna man rek maa la bëgg maa la wax aussi loolu parce que communication bi boo ko déggee mu naan yaay ma jël taxi nga fay parce que di ki insister xam nga ni moom dafa bëgg a ñëw quoi dafa bëgg a dem mais waneewu ko kanam boobu noonu en fait waneewu ko kanam boobu noonu da kii insister ma jël taxi nga fay yaay ma jël taxi nga fay mais posé na ko aussi benn question bu am importance nee na ko nu mu tuddati posé nee na ko lan moo la jaral nga def lii ban xel nga am ba dem toog ci ay télé parce que ci benn télé la ko waxee et tu comprends en tant que jeune nga am imagination li nga wax foofu yëpp te dara du si dëgg parce que xale bi nee na première fois dafa rey nit tu vois wax na fi tamit ne papa ak yaayam dañoo divorcé dañoo maanaam moom du doom bu judd ci yoon tu vois alors que la loi voilà yaayam wax na ko mais imagination boobu yëpp man je me dis aussi question là est-ce que c'était pas pour attirer l'attention de sa maman pour attirer attention yaayam mu bàyyi ko xel mu mën a am occasion lu demaat foofu. parce que balaa mu génnee ci média xëy na da koy woo à multiples reprises du ko faale. du ko gis ko du ko mën a gis. donc pour la bonne solution moom bu defee nii xëy na yaayam gisoom bàyyi na ko xel mu woo ko ba mu yedde ko instant dafa ko bëgg a gis mais ñaata at la toog ak ñaata moment la toog mënul gis yaayam même su fekkee bëgg na ko gis mais yaayam moo ko joxul opportunité pour nga gis ko. si sa xalaat si baax na waaw si sama xalaat. parce que communication yi nii bu ko doon wax ci téléphone daf ko ne yaayam ma jël taxi nga fay di ci insister parce que day wane ne kii bëgg na gis yaayam mais est-ce que yaayam jox na ko opportunité pour ma gis ko est-ce que yaayam tamit am na ci moom yéeg-yéeg en fait est-ce que yaayam am na ci moom mais bu amul woon si moom yéeg-yéeg est-ce que tey jii xale bi dina nekk en état mu ñëw taxaw ko moom politicien la nitu média la xale bi dafa dem génn ci télévision bi wax mu xam ne lii bu waxee xëy na mën na déborder mën na yàq carrière am moom aussi tamit
yaa ngi dégg moo tax mu génn teel ko gàttandoo audio bi lan moo ñu wóor ni ko xale bi bu heure bu bëggee wax mu fenetal ko ne ko doo wax lan moo ñu wóor ni ko xale bi am na lu mu bëgg a wax mais mi ngi koy téye parce que lan ci média la nekk di wax waaw lan moo ñu wóor tamit lan moo ñu audio bi après dafa war a génn lan moo ñu wóor tamit yaayam lu ko def daf ko métti pour mu fay yaayam lu ko def dafa métti pour mu fay il faut mu génn ci média pour xam nga pour mu du si média maanaam mook doom ji ñoo doon communiquer par WhatsApp non avant mu communiquer WhatsApp média la njëkkoon dem si doom ji waaw doom ji média la dem loolu la wax ni si média yi la dem waaw dama la ne yaayam lu ko def xëy na moo ko métti pour mu fayu xamul ban anam la koy fay léegi foofu mu génne ci média comme aussi am na ñu ma posé question à savoir est-ce que tamit du coup monté parce que affaire de politique parce que affaire politique la parce que fii Sénégal buñ la xamul xamuñu la mais buñ la xamee dañ fexe ba dem loxoti benn mbóot ñëw indi la ko même bu dee ay pour déstabiliser la juste pour yàq sa carrière parce que nag wax dëgg neex yàlla yaayam ci télévision bi la ne yor na micro mi ngi wax xeexal ñi nga xamante ne ñoom la war a àndal di xeex ak ñoom mi ngi wax ku nekk ñu ngi koy lancer ay pic mais xëy na lii aussi tamit buntu la woon pour ñu jaar fi mën ko yàqal mais nag ak lu mën a am rek na jàpp ni doomam moom moo ko ëmb juróom-ñeenti weer ci biiram yaa ngi dégg tey jii bu ne woon tey jii bu génnoon àdduna léegi ñu daj ci moom lu dul jeex du xaaj yaa ngi dégg doom yi bu ñu bàyyi ba gis nga garab boo ko bëggee jubbanti da nga ko jubbanti ci tooy bi doo bàyyi ba mu wow comme nga ne da nga koy jubbanti damm rek nga ciy jëlee yaa ngi dégg ak ay problème yu dul jeex xale yi nañ leen nampatal seen doom yi ci seen bopp wayjur yi yaa ngi dégg même bu divorce amee yow yaay ji nga dem ba xale yi ñuy def arme de guerre nañ ko bàyyi mooy divorce yi moom yéen góor ñi da ngeen di abandonné maanaam comme ni mu ko waxee arme de guerre ngeen di ko def waaw d'accord mais tamit jigéen ñi tamit nañ ma baal jigéen laa de mais dañ la naan sa baay def fi dara jàll ma na le dañ arrêté yooyu mais sérieux même bu ñu abandonné mais yow yaa ko jur yow yaa ko ëmb juróom-ñeenti weer waaw mais dafa ndànk maa ngi ñëw déglu ma rek maa ngi ñëw c'est-à-dire bu ñu bokk xel man par exemple su ma ko abandonné yow bul topp sama xel yow yaa ko jur juróom-ñeenti weer yaa ko ëmb juróom-ñeenti weer mais yow woo ko nga tete ko nga wane ko man maa la jur yaay man maa la jur maay sa yaay nga wane ko nga éduqué ko mais papam ko fale gis nga boo réussir papam sax moo lay ñëwee. am na doom yoo xam ne mais c'est ça. mais yow tamit boo ko wane nii. am na fi. ñaata doom nga gis seen ay baay rejeté leen. rejeté waaw màgg tekki ñu jël mel ni ay yemb seen kaw. waaw ñu ñeexee leen parce que dañoo tekki sa doom bu tekkee doomu. yaayam moo ko toppatoo di ko joxe éducation di ko éduquer ba mu tekki. baayam te boobu ñee ko mais c'est ça mais mooy yore bu ñëwee est-ce que yéen tamit war ngeen a mën a xaar ba doom ji tekki ngay doog a ñëw di ñeewantal est-ce que du ngeen jàppale aussi jigéen ñi surtout parce que li koy indi en général mooy les cas de divorce xale bi di nekk fii di nekk fee ñun dañoo baax. da nga ñëw nga naan à sa papa la comme ni ko oustaz waxee keroog da nga ñëw la sa papa ku baax la xam nga amul problème lu mu mënta am rek doom waajur la te barke bàyyi koy jox nga yërëm sa papa parce que tamit xool dafa jege gis nga waajur bu la bàyyi woon 100 ans bu ñëwee taxaw di nga am ñeewantal ci moom loo dëgg di nga am ñeewantal ci moom et vice versa noonu lay demee toujours noonu lay demee mais li ma bëgg a wax rek mooy nañu jël xale yi ñu defaat leen suñu bopp su xale ñu am patience su xale parce que li may wax mag ñi dañ koy wax pour sa retraite dëgg yenn saa yi di nga jur doom yaa ngi dégg nga daj ci moom lu ne ngay xëy di liggéey loo am yaa ngi koy bokk moom di ko xamal fan la war a teg tànk moom mooy kan ku ko bëgg a dévier ci mbedd base boobu bu dëgëree kenn du ko dévier ci mbedd mi loolu moom c'est sûr parce que nag yow ñun dem nañ fu nekk si àdduna xam nañ lu bëri divorce taxul doom mu nekk am na ñoo xamante ne judduwuñ ci yoon am na ñoo xam ne judduwuñ ci yoon ñoo kooku ay parents est-ce que dañoo sëy te lu nekk da mën na ko dégg mais kooku dafay góorgóorlu ba jéem a doon dara parce que bëggul ñaaw boobu ñu koy teg ci dara loolu noonu mi ngi koy xeex pour mu bañ a nekk pour ñu ne kii tey doomu nangam la fii rek la war a mën a mujj yaa ngi dégg d'accord léegi ñu déglu deuxième partie wu seen discussion bi du lépp lañ jël mais des parties pour wane quand même défaillance bi am ci éducation xale bi comme ni ma wax rek ni ngeen wax aussi éducation de base bi ñu raté parce que ses parents étaient divorcés muy valsé d'une famille à une autre mën na ko indil aussi des problèmes psychologiques ñun duñu bàyyi xel ci loolu ci xale bi indil ko ay trouble du am ku ko taxaw voilà su ko defee dañ naan xale bi dafa bonde à la base xëy na du moom léegi dañuy déglu deuxième partie bi après ñëwaat encore si plateau bi Caba léegi dinaa la ko xamal gis nga gune di nga ne ko suba yi la suba ku la téye ku la yóbbu hôpital ku jël ay millions fay def ko ci yow sa doom mucc ku la jël yóbbu këram jox la néeg di sang sa doom téye ko di ko dàmp def ko ni doom kooku kana Caba mënoo am ku ma gën Caba
amoo taas boo may gàkkale dama ne la kaay baax nga dama yaay bëgguma baax damaa bëgg a bon yoon baa ngoog yaa exasum bés bu nee ñu ko deewee ca ba yaa ko rey mën naa la ko envoyé waaye ma xamal la wax laax moom wax bu dal papa Elimane njëkk ko baalu àq xam naa ne sax yooyu sax la yow waaye papa Elimane amel nga ko àq ndey ñu ko mu mag it amel nga ko àq mu nga këram léegi bi ma ko woowee ne maa ngi toogaruñ pour dem hôpital amel nga ko àq sa bàjjan it amel nga ko àq ba sa maam bu góor ca ba ñëwal baalu ñooñu àq ne jël leen xale bi jox leen ko sama yaay déglu ma rek dama bëgg déglu ma ma génn nii jël oto dama waxaale ak moom pour ma ñëw foofu bu fekkee ma egg di ko fay Caba dama bëgg nga déglu ma Caba nee na ko caba dama bëgg nga déglu ma yaay ji mer na nag nee na ko tey jii moom doo wax man maay wax nee na ko sànq ci biir ay wax doo am may sa ndey doo am ku moom tamit kii mooy doomam te mooy taawam du am ku góob mais man défaillance bi mooy dama bëgg balaa émission bi di jeex quand même ñu wax si lenn mooy que ni benn instant nekkul ak doomam doom ji nekk na en état ñëw na taxawu doomam naka la defaat encore non taxawu na doomam wax na ko quand même parce que doom ji si boppam xale bi si boppam mi ngi hôpital dafa feebar et tu vois donc man ma question est de savoir diggante boobu noonu mu wasinee mu ñëw taxawu ko et tout nee na ko jox naa la néeg jox la néeg naka la defaat encore ba xale bi rëcc ko mais lu tax doom ji parce que waxoon na si ay télé ne dama ëmb ba wasin gisuma sama yaay te moom nee na tey non xale bi lu mu wax lu dudul dëgg moom bëri na waaw xam nga ñu prouvé ne du dëgg moom bëri na ñu mënuñu gëm loolu man mënu ma weddi mais man mënu ma weddi loolu Fouta Tampi tamit lu mu wax mënu ma ko weddi ñoom ñaar yëpp mun nañu wax lu amul mun nañu wax lu am kii mun na wax lu amul mun na wax lu am xam nga ñun en tout cas daal li may wax toujours rek bu ñu copier nañu copier lu baax te bàyyi di copier lu bon yaa ngi dégg tubaab tey jii ya xoolal rek ñaari tubaab yi divorcé seen doom yi dinañ fexe ba duñu am problème bu ñu gisee ñoom ñaar bu ñu waree xuloo sax bu xale bi taxawee kaf nañu fenetal nañ dem seen yoon bu ñu waree wax non mais attends bu ñu waree wax dem même bu dul ñëpp ñooñu la fi seen ay doom réussir tey Fatou dama lay wax loo xamante ne yoon loo boo xamante ne pour sénégalais nañ ci defaru comprendre nga nañ ci bàyyi xel bu ñu déggee bu ñu waree xuloo seeni doom toog nañu génn parce que day perturber xale dama lay wax dëgg de day perturber xale bu fekkente ne tey ji yàgg sa doom war ngeen a wax kër gi dañu yàgg sa yaay yàgg sa jabar war ngeen a wax kër gi dafa am ñu fi ne damay génn ma taal sama oto ànd ak yow wala ñu jël oto dem fu sori fu géej toog foofu waxtaan wóorul bu ñuy matante ñu matante géej wóorul mais non fii xam nga dama lay wax maanaam loo xamante ne war na mën a ne yaa ngi dégg man li ma jaaxal mooy nañ ko xuloo génne xale yi teg leen fële te bu divorce amee ñuy xool naka la ñuy allaiter nan la ñuy kiiwee pour mën a am partage de garde bi ñu xool naka lañ ko mën a arranger ba kenn ku nekk jël sa wàll ci nag bi mais est-ce que garde boobu tamit xale bi di dem fii xale bi di dem fee tamit est-ce que loolu arrangé na xale bi ku góor ki mën na xam ne kii jigéen la faaw mu jàng liggéeyu jigéen parce que nag mën ngaa jël sa ay jigéen nga am ci ñoom confiance wala sa soxna nga am ci moom confiance tax nga jël sa doom indi ko ci kër gi ñu def ci moom loo xamante ne waru yow sax keroog yow mal xiyam rek ngay xamal li xew mais bu fii ba ginnaaw suba sa doom sax bi wax mën nga ko bañ a gëm nañ waxante dëgg ndax jamono ji ku la mag ëpp la làmmiñ yaa ngi dégg sa ku jigéen ki aussi tam de pareil mën nga jël sa doom nga bàyyi ko ci kër gi di xëy di liggéey ay nijaayam def ko naka sa dul noonu yaa ngi dégg lu ne mën naa am mais yàlla suñu borom mooy teg loxo yaa ngi dégg waslul àq nga jëm ci sa kéemtalaay kàttan li ci des nga bàyyi suñu borom man li ma jaaxal mooy sànq ba léegi mu Fouta Tampi naan doomam sa baay mu ngi dund sa yaay mu ngi mais ana baay mu ngi dund à un certain moment moom laa lay wax bi ñu nekkee ayo xale bi mi ngi woon si kër papam la nekkaloon si papam la nekkaloon papa mi ngi dund y a pas waaw mais du génn mais papam nag am na beneen jabar ba am yeneen doom ba tey mais ba léegi doom moom la mais nañu génnee régler problème bi mu jeex voilà quoi parce que xale la nekkoon ci ay doomu baayam la nekkoon waaw jabar papaam la nekkoon ci ay bàjjanam la nekkoon est-ce que lañ koy def est-ce que xam nga ko c'est ça le problème te doom nag wax dëgg neex yàlla boo juddoo am nday am baay war ngaa mën na wax dëgg neex yàlla boo jooy am te jamono boobu ana Fouta Tampi est-ce que ana Fouta Tampi est-ce que bëgg na xale bi ñëw ci moom bëgg na ko wax na ko kan ma wax wax na ko nee na ko ñëwal
bu mu nekkoon si papam laa wax lu tax mu dem si lu tax mu dem si papam demul kër yaayam xëy na papa ji aussi comme que moom jigéen la moom moo ko bëggoon waaw boo ko bëggoon mais est-ce que lu mu fa daaj xam nga na ko mais lu mu fa daaj bu fekkee neexu ko mais na wax yaayam man ak lii laa dund sama kër baay après yaay ji mën na waxtaan ak doonte sax dañoo divorcé mais waxtaan mën na xañ seen diggante mu ne ko doom ji nee na nii ak lii lu dundee sa kër est-ce que doo ma wal nga jox ma ko mu ñëw sama kër mais tout est possible mais lan moo fa def ba mu fàq ba mu koy ak situation bi toll nii problème yi foofu la kon Fouta Tampi am na fu mu am dafay am papa ji am na fu mu am part de responsabilité xale bi ci boppam am na fu mu am part de responsabilité xale yi da leen di déglu seen waajur yi je pense que comme niñ koy waxee rek say waajur ñooy ñaan njëkk laa génn àddina say waajur kese bëgg nga gën leen tey ji bëggoo doomu jàmbur gën la mais tey ji ki jur doom ji bëgg na doom ji gën ko yaay ji aussi bu defee lu bon du bëgg mukk doomam jaar foofu noonu dina def kamtalaay kàttanam ba du jaar foofu waaw wala déet waaw loolu yëpp am na mais daal lu ci mën a am rek nañu bàyyi xel ne xam nga doom nawle la man damay wax parce que xale la bu tollee ci xale dafa am loo xamante ne responsabilité moo xamante ne yéen la war parce que nee nañ bu nga koy ëmb ba keroog muy majeur yow ci sa responsabilité yow yaa ji la nekk bu juddoo ba am ba fer ci responsabilité yaa ji la nekk moment boobu lay commencé moom papa ji ak yaa ji responsabilité seen responsabilité ñu jël ko ci xale bi ba keroog muy majeur mais ci kaw côté boobu muy majeur war ngeen am nu ngeen ko tettee lu ngeen ko jàngal am nu ngeen ko yere am benn violence boo xam ne da ngeen koy moytu seen diggante yéen ba moom du gimmi ci loolu comprendre nga mais bu fekkee da ngeen di day waaw parce que yooyu noonu yi trouble xale yi dafa bari makum jëmm sax bëggul attanul stress ma sant wala xale boo xamante ne yaa ngi ci àdduna xamoo fan nga jëm yaa ngi dégg dafa metti te ku sañoon dëkk ak sa ndey ak sa baay même boo fekkente ne lii la yàlla dogal sax ñu ne tàqalikoo am na nga dëkk ci ak koo xamante ne dafa lay wóor ne dina la déglu ku baax la ci yow aussi tamit xam nga daal bëgg naa xale yi ñu d'accord xam naa ci biir semaine bi dinañ am benn juriste bu ñëw leeralal ñu la tout ce qui est côté juriste par rapport ak diggante doom ak ay waajuram et surtout en cas de divorce parce que problème yu bëri foofu lañ koy nemmeekee donte ne nag gis nañ ay xale yoo xam te ne nekk nañ ak seen i waajur teewul ñu dëng seen dëngu bopp comme aussi des fois di nga yar ba sonn maanaam comme li ñuy wax rek xale yi des fois dañoo të du dëgg loolu moom am na moom waaw léegi nag ñu ñëw suñu njeexantalu émission xam naa di ngeen mën a li ngeen bëggoon a wax yi waxu leen ko da ngeen koy denc ci beneen numéro dinañ si ñëwaat en tout cas di jëlu ma bàyyi la nga tàggoo waxoo dara tey waxoo dara waaw d'accord léegi kon tàggool kon jeex na nii jeex na kay ba suba bii rendez-vous yi nga xamante ne dafa bokk si yi nga xamante ne askan bi dañ koy xaar ci sunu Label TV fii nii ci Sénégal ak au niveau international. merci beaucoup waaw mais 1 heure de temps lañ am. di remercier suñu téléspectateurs yi di leen jox dig daje ba suba incha allah même heure ak yeneen thème fii ci suñu Label TV au cœur des Sénégalais comme li mu tax ma di wax rek. di profiter waale di ñaanal joyeux anniversaire à Binta Sidibé borom Sédhiou Binta Sidibé. léegi man maa la ne nga joyeux anniversaire. waa léegi tëjal pare waaw di ko souhaiter joyeux anniversaire dundal ba say médi baawaan loo dund doyul guddal fan di jël ko xanaa sa coro la Binda Sidibé macha allah sa coro la jam ci yow lu bëri sama rakk la sa rakk la sama maam mën naa ne sama cousine la sax Fatou lan la nee nañ les cousines sont faites pour les cousins dinañ kaa loolu la oreille acca tàggul ma moom maa ngi remercier suñu mbokku téléspectateurs yi ñu baaxoo di ñu seetaan tous les jours ñu ngi leen di remercier encore ci ànd bi comme di nga koy waxee rek ñu ngi ci partie claire bi yal na yàlla def aussi tamit sponsor yi gaaw ñëw léegi parce que nag wax dëgg neex yàlla sans ñoom ñun duñu dem sans ñun aussi ñoom duñu dem donc nag jàppalante rek nañ dox daje rek ñu liggéey jàppalante aussi tamit may wax parents yi ñu gën a bàyyi xel seen doom yi te doom yi aussi tamit te déggal seen waajur yi parce que tamit nit amul lu dul ay parents ay ca ma dégg la d'accord léegi puisque salaamaaleykum yeeg au revoir yëpp maanaam jël ngeen taw bi man juste rappeler leen que ñu ngi si canal 27 sur la zone claire di leen di jaajëfal bu baax ci seen fidélité ci seen taxawaay comme ni ma tàmm di ko waxee rek jaajëf ñoo ngi jot appel yi ñoo ngi jot message yi ci seen encouragement yi di leen di jox dig daje suba à la même heure 10h ba 11h ci suñu chaîne sunu Label TV canal 27.